gannaaw loolu lu dul nga coobaroo ay fan nga jël ko di koy oor. Mu ne ko gannaaw loolu mu ne ko yàlla fartaal na ci yow asaka. Mu wax ko lii solo si asaka ñaata lañ ko war a jënnee ko am nangam. Mu ne ko maa ngi lay gëñal ci ki nga xamante nii moo la yónni te moo la teral teraang gii nii. Du ma coobarewu dara ci maanaam li nga wax, waaye tamit li yàlla farataal sama kaw du ma ci wàññi dara. Yonente bi salallahu alayhi wa sallam mu ne texe na bu fekkee wax na dëgg ci, wala mu ne ko dugg na ajana bu fekkee wax na dëgg. Ñaari riwaa yëpp lañ indi ndax kii nettali hadis bi dafa xam ndax aflaxa law yonente bi wax wala mu ne aflaxa in sadaqa, wala mu ne ad moo tax mu indi ñaari, mu ne aw wala mu ne daxalal jannat dugg na ajana bu fekkee wax na dëgg. Wa xaddathana Muhammad ibn Hatimi وابن أبي عمر إلهما عن ابن خيينة قال ابن حاتم حدثنا سفيان بن خيينة عن عبدة وعاصم بن أبي نجود سمع زر بن حبيش يقول سألت أبي أبي بن كعب رضي الله عنه فقلت إن أخاك ابن مسعود يقول من يقوم حول يصيب ليلة القدر؟ فقال رحمه الله أراد أن لا يتكل الناس أما إنه قد علم أنها في رمضان وأنها في عصر الأواخر وأنها ليلة السبعين وعشرين. ثم حلف لا يستثني أنها ليلة السبعة 27. فقلت بأي شيء تقول ذلك يا أبا منذر؟ قال بعلامة أو بآية التي أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنها تطلع يومئذ لا شعاع لها. من جلننتي محمد نتلنا دوم حاتم صلى الله عليه وسلم mu jëlee ci Abi Omar ci ñoom ñaar ñëpp, mu jëlee ci Ibnu Xaatim, kooku jëlee ci Sufyaan nattali, jëlee ci Sufyaan, mu jëlee ci Aasim doomi Nujit, mu ne dégg na ci Xubayshin yaqul muy wax ne muy nattali ne mu ne jëmmi bés laaj na Ubay bun Kaab mi nga xamante ni moo jiite woon tarawih ba nekkoon ca Madinatul Munawwar ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ci jamono Sayyidina Umar ibn Khattab radiallahu anhu avon. Omar moo ko jiiteloon ndax ci jamonoom ci la tarawih sosoo, pas ci jamono yonente bi. Ubay moom noon nag moo nattali mu ne inna akhaka, wala mu ne ko yow sama mbokk Ibnu Mas'ud mi ngi wax ne képp koo xam ne naafile na atab yàlla danga teseg Laylatul Qadr. Ku naafile at du dugg jot nga naafile, mu ne amul benn sikki sàkk na danga teseg Laylatul Qadr. Ubay daal di wax ne yàlla ko yàlla yërëm ndax moom xam na ne yaa dafa bañ a teg nit ñi coona, dafa bugg a sonnal nit ñi, waaye xam na ne Laylatul Qadr ci biir weeru koor la nekk. Mu ne taw xam na ne moom ci fukki yu mujj yi ci la nekk, te xam na ne tamit guddeeg ñaar fukk ak juróom ñaar la. Ubay mu ne mu daal di gëñ goo xamante ni amul sette, maanaam gëñ goo xam ne tënkul ko ci dara. Bu ñu waxee ne gëñ goo xam ne amul sett mooy gëñ goo xamante ni tënkul ko ci dara. Gëñ naa ci yàlla nag keneen di ñëw de mun naa nekk diw sàngam, wala gëñ naa ci yàlla de ne bu ma amee nangam ak nangam danaa def nangam. Kon boo ko amul fekk amoo ko rek gëñ gi du tàbbi, kon boo ko amee danga def nangam.
mom la baye di wax radiyallahu anhu muné la tahlifanna illa idha qayyadta ala almashi'ati mata halafta qad intahad bi'aunillahi ila akhirin cha ruhul adab bul gagn mo kul lu nga xamné sa gagn gi da nga teunk ci dara motax muné munako xam nga nak guddé ñaar fuk ak juroom ñaar la muné mu daldi gagn né guddé ñaar fuk ak juroom ñaar la waw lan motax sax nga wax li ni yow abul munzir munako obay nako lutax ngay wax ni té yow xam nga né li ni la démé kon bu ko tek nit ñi choona rek moko waral muné qala bil alamati munako dama ka wax ابن مسعود موكن مو نتري مو واخني لان مو تخ عبي دي واخ لي نده عبي موي باي منذر موي داكنتل منوكو داما كا واخ سي ماندارغا يي يوننتي بي جوخه مو تخ مو واخني غودغ ليلت القدر غودغ ñaar fuk juroom ñaar la wala ci ay aya alquran yimako teunk ci batab leilatul qadr ñewna ñet yon ci alquran netti nañ fi ay yon yon boko calculé da na jox ñaar fuk juroom ñent baat bu nek nek na juroom ñent xaraf xaraf bu juroom ñent boko déré ci ñett mu jox la ñaar fuk juroom ñaar kon munako ci mandar gu gogu ci ay yoy ci la sukunduko wala ci mandar ga yi yonentu yu joxé né mandar ga yi dé bo len ko gisé nangam ak nangam ñen gis ko xamel na guddigo mo guddéglé tu ko muna ci lolu la sukunduko muna ndax da fay fenk fek chainer lu am bëss bi da fay nek bëss bu émo du tang du sadd ba ëpp da fay dal hadathana muhammad ibn musanna hadathana muhammad ibn ja'far hadathana shu'batu qala sami'tu ubayda ibn abi lubaba yuhaddithu an zirb ubaysh an abi عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال قال أبي في ليلة القدر والله إني لأعلمها قال شعبة وأكبر علمي هي ليلة التي أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بقيامها هي ليلة 27 وإنما شك شعبة في هذا عرف هي ليلة التي أمرنا بها رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحدثني بها صاحب لي عنه من نترينا جيري سي محمد دومن مسنا من نتري جيري سي جعفر كوك نتري جيري سي شعبه من دغنا سي عبده دوم ابي لباب من موي نتري جيري سي زر كوك جيري سي حبيشين جيري سي ابي دوم كعب رضي الله عنه ابي مني ليلة القدر من قمنا كلا قمنا بالقدر من شعبة من ابن مغير من لأبوتي لما قم دال موي قدقي قمنا مؤمن ينجب صلى الله عليه وسلم ديقلون أن تخاو النافل لكو تموي قدق نعرفك جرم نعرف منك لمي سكنك شعبة منك لمي سك منك ci xaraf bi lay sik hiya lati la laylatu lati amarna rasulullah sallallahu alaihi wasallam muné ci lolé sik hiya gëw non muné way dal ci li ëpp ci limu xam moy guddi gi nga xamné mom lañu yëneñu bi sallallahu alaihi wasallam digaloon pour ñu taxon na ak ko mom la ko bay wax wa hadathana muhammad ibn musanna حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن عقبة وهو ابن هريش قال سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألتمسها في عصر الأواخر يعني ليلة القدر فإن ضعف أحدكم أو عجز فلا يعلبن على سبع بواخي muna jereen ci muhammad domi musanna muna tire jere ci muhammad domi jafar muna tire jere ci shu'bata koku jere ci uqbata
كوكو جيلي تي خريس كوكو جيلي تي ابن عمر رضي الله عنهما من يونس بن صلى الله عليه وسلم وخنا لامتو لين كو تي فكي مجي مانام ليله القدر لامتو لين كو تي فكي مجي بو فكين دم نين با لوتو من لين كا لامتو تي فكي مجي مانام كورغي جاب نالين choone bi japp ne len ba munu len taxawlo fukki mujji yeb muna way gor gor lu len ba fexé ba jurom ñaari mujji bu mu len nak kana kon ay junjé ngi nonu kon hadith bu mujji bi mom lañu tejé ñi ci prefeto di len wax né nañ fexé ba gor gor lu bu dundal gudd gogul insha Allah wa amma qareeb ci lu jégué mi ngi ñew ci ñi ngi am yaakar né wala sax ci lu wérné dimas bi di ñew insha Allah bu dese moy tombe ak laytu qadr ci la gaal bu di wacc wa haddathana yahya ibn yahya qala qara'tu an malik an